Asnal Khadim TV télé bi liggéeyal Serigne Touba ci nam gën a selle di topp jeexiti Cheikh Ahmadul Khadim ak mboolem gaa yu baax yi ko toppoon ngeen mën a abonné ci canal bi bës cloche notification bi di mën a am vidéo yi ak fu ngeen mën a nekk. Asnal Khadim TV télé bi liggéeyal Serigne Touba daal mu mat a abonné leen ci Asnal Khadim TV. Asnal Khadim rëjëfati borom Touba Asnal Khadim Asnal Khadim Asnal Khadim Asnal Khadim Asnal Khadim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيد كل عجم وعرب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokk julli di bokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare te jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Bassir moom mi fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall taalibe bu mag yi nga xam ne mooy njiitu taalibe yëpp di maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf di ñaan suñu borom guddal aw fanam te yàggal ko fi di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Fall Mbawor ibnu Seydina Ali Fall ibnu Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex defal ko jàmm te aar ko te sàmm ko te yàggale ak yéeneem di ñaanal suñu kilifa gi nga xam ne moom lañ toog ci keppaaram muy maam Ibrahima Fall Lamp di gaynde Lamp ibnu Cheikh Ibrahima Fall waaye ak Soxna Ndiaye Fall moom Serigne Mortala Fall ñoo ngi fii nag tey ci ab ëttam ci ëttub Mbawor di ëttub Seydina Aline fas yéene waajal bis bi nga xamante ni si saa bu weer wi ma santeru muy ndigal lu jóge woon ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul wàccoon ci taalibeem bu mag bi di buntam bi di Cheikh Ibrahima Fall Babil Muridina moom mi nga xam ne bu ñuy wax ak murid moom mooy Cheikh Ibrahima Fall ndax bi mu dikkee ci yoon wi rek ci la Serigne bi taxawal yoon wi nga xam ne mooy yoonu murid muy lam waxoon ne suñ borom daf maa digal mu jóge ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam innama rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi bis boobu nga xam ne ci la Cheikh Ibrahima Fall jaayante woon di ñaar fukki fan ci weeru koor ca Mbàkke Kajoor bis booba la ko tàmbalee ca bis booba ba ni sëñ bi demee ci tukki bi ba ci atum 1912 weer woowu nag la sëñ bi waxoon ne yàlla digal na ma saa bu ñëwee ma di ko tertu waaye tertu googu nag sama xatuk jamono tax na sama taalibe bu mag bi nga xam ne ci weer wi la ma joxoon bopp muy Cheikh Ibrahima Fall moom laa digal ngir mu tertul magan gi di ma ko teralal di ma ko berndeel te yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne sayidul xawmu xaadimakum ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne saa bu jaami yàlla yi toogee rek mooy ki leen di liggéeyal féete woo seenu dund féete woo seenu naan féete woo seen mboolem li nga xam ne mooy seen tawati xol ci saaxir ak ci baatin te looloo taxoon yàlla wàcce ko ci kaw suuf mooy Cheikh Ibrahima Fall ñu toog ak sëtam bu baax bii nga xam ne bu ñu tuddee Cheikh Ibrahima Fall ci kër bunti kër Cheikh Ibrahima ci fukki bunti kër yi ak benn xel dana dem ci moom muy maam Ibrahima Fall ibnu Serigne Cheikh Fall Mbawor muy diggante boo xam ne diggante bu day waar la boo xam ne ci la feeñ muy kër Seydina Aline ak kër Seydina Mortala Fall nga xam ne ñoom ñaara bokk lépp tey nag ñuy waajal benn kumte gi nga xam ne moo njëkk ci ñetti fukk yi ñu weer wi indil ndax weer wi mooy weeru ngëneel mooy weeru alquran ndax ci la alquran wàcc weer wi it mooy weer wi nga xam ne yàlla nee na man ñii maa koy fayal sama bopp kon ki nga xam ne dafa woor ba ngoon aaje woon na dog ndax yàlla moo koy fayal boppam waaye kenn ki nga xam ne mooy ñu weer ba ngoon ñu jël seenu ndogu féete woo ko di leen ko jox ak lu jiitu loola muy Cheikh Ibrahima Fall ñetti fukk yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fukk yi njëkk yi nee na mooy yërmande nee na fukk yi ci digg bi mooy ak njëggal nee na fukk yi mujj yi nag mooy gore ca sawara loolu mooy ñetti kumte yi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima Fall warlu woon ba fanweeri fan yi mat tey ñu nekk ci kër gi nga xamante ne saa bu weer wi teroo ba ñëw ci fukk yu njëkk yi Cheikh Ibrahima Fall ibnu Serigne Cheikh Fall Mbawor dana ci taxawaay bu rëy rëy boo xam ne mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp ràññee nañ ko mu ànd ko ak njabootam ci ëttam bi nga xam ne moo di Paaleen di ëttub Seydina Aline Fall ibnu Cheikh Ibrahima Fall jàmbaar jooju nga xamante ne si nii ka njëkk a nekk xalifa Cheikh Ibrahima Fall di Cheikh Moudou Moussa Fall ginnaaw bi mu fi jógee di 54 maamam ju baax ja moo fi toog muy 50 la fi jógee maamam ju baax ja sëñ Mortala Fall nekk ñaareelu xalifa moom mi nga xam ne moo jur waajuram wu jigéen sëñ Mortala Fall kenn ku nekk xam na ne jege gi mu jege woon Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ba lu bëri lu sëriñ bi daan def diggam ak Cheikh Ibrahima Fall ci loxob sëñ Mortala Fall ci la daan jaar wax nañ ne sëñ bi xalwatu bi nga xam ne moom la mujj def ci njaareem moom sëñ Mortala Fall ñoo ko ànd muy ñaareelu xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Ibrahima Fall Babil Muridina di maamam di moom mi nga xam ne moom meññ waajuram wu jigéen wi di
soxna Njaaye Fall di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool. Cheikh Ibrahima Fall kenn ku nekk xam na taxawaayam ci liggéeyam maamam jooju di maam Cheikh Ibrahima Fall ci biir réew mi ak ci bitim réew samp ay góor yoo xam ne nampatal na leen ci liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall ba képp koo xam ne jonjoo nga ak ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa waxoon ca saxaaba ya ne ñoom day ñooy hummun anjum ku doon joog ñoom rek ñu gindi la génnale ci ak lëndëm yóbbule ci ak leer moom muy nag daa bokk ca ñooña nga xam ne taxawaay bu rëy ci la am liggéey bii nag saa bu egsee bu doon def benn la yàlla waxoon man jaa bil hasana fa lahu asru amsaaliha képp ko ma lebal benn danaa ca teg juróom-ñeent muy fukk moom saa bu doon def benn bu liggéey bi tembale rek da cay dolli fukk yi suñ borom waxoon nga xam ne day ful benn mbooba bu yeneen fukk yi teewaatee mu dolliwaat ci ñaar fukk ba ni nga xamante ni noonu lay mànge weer wi te bokkut ak weer wi rek ak addiye yi nga xam ne dana jiitu weer wi ndax bu yàggul rek ci lañ joxe liggéey bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha sumb na ko di ñaan suñ borom kàttanal ko ba mu àggale ko muy liggéey bu mag bii di jumaa ji mu takk ci addiye yoo xam ne kenn ku nekk xamul nu mu toll jébbal ko sëriñ Amdi Xadi Fall mu daal di ko koy jox jaare ko ci buntu Cheikh Ibrahima Fall kon ñi ngi ñaan keppaar gi nga xam ne fi lañ ko fekk suñ borom guddal aw fanam àggale yéeneem bi jaahi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul jërë ngeen jëf ñoo ngi ci ànd ak seen télévision bu mag bi di Asnal Xadim nga xam ne télé la boo xam ne mboolem liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall mooy xemmemteefam moom mi nga xam ne addina bi ak bitim réew ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel di ñaan suñ borom defal ñu tawfiq bi jaahi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul jërë ngeen jëf. li yombul te moom amul dara loo xam ne maanaam génn na maamam Cheikh Ibrahima Fall ak yëngoom akum dalam yëpp maamam la kon Fall ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddalu fanam te wérali cëram te mbooleem yéene ji mu am ci yoon wi rek mu matale ko du ànd ko mbokk tali bi yëpp suñu xel dal na ci moom bu baax a baax a baax a baax adduna nag moom damay wax ne li fi des ci liggéey lenn rek la muy liggéey Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall ndax képp koo xam ne yaa ngi yëngu te yëngoo ci ñaari yooyu la nga nekk moom lii da koo gën waaw nit bu yëngu nag na yëngu ci li nga xam ne moo ko jëriñ adduna ak alaaxira muy liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall lam kon ñoo ngi ñaan liggéey bu rëy bii nga xam ne maam Ibrahima Fall taxawal na ko fii ci Touba Paleen di ko liggéeyale maam ju tedd ja ànd ko mboolem taalibi yëpp ak soxna yeeg góor yàlla yeeg yaay Fall yeeg Baay Fall yëpp ñoo ngi ñaan liggéey bi yal na ko sa borom ful ci dooley Cheikh Ibrahima Fall sant nañ bu baax di ñaan ñu yàgg fee daje te képp ku fi teew ñoo ngi ñaan yal na sa borom faj say aajo adduna ak alaaxira ci dooley Cheikh Ibrahima Fall ndax kat attan na ko te mate na ko kon dañuy wàcc foofu kàddu yi rek di ñaanalaat sëñ bi suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko kàttanal ko ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall jërë ngeen jëf. La ilaha illallah la ilaha illallah jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall buri jàlla ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall buri jàlla ilaha illallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax di siyaare mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo ñu topp ci réew mi ak ci bitim réew di leen bëgg bu baax ñu mel ne tey nag suñu jotaay bi ñu ngi ci kër sunu wëllëre sunu soppe sunu xarit koo xam ne li ñu boole dafa bari lool ca maam yàlla woon ba naga ni ndax ku ne xam ne diggante Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ak Serigne Mamor Diarra borom Cham ndax moom mi di maam Cheikh Ibrahima Fall mi ànd na ma ak moom ba ci xalifa Mamor Diarra mu boole suñ ñaari loxo yi téye ne ñu yéende war ngeen a ànd ndax Cheikh Ibrahima Fall lu bari jëf na ko kër Mamor Diarra jër doomam tudde ko li ci topp it moom kóllëre rek Sëriñ Muntaxa laay dox ci moom ni mu ko waxee rek barki démb bis bi ma doon def ci Ndakaaru bi mu fa ñëwee mi ngi koy leeral ndax Serigne Cheikh Abdou Latif mi nga xam ne mooy sunu nijaay di sunu kilifa moom mii Sëriñ Muntaxa dafa jàpp ci loxoom boole koog Serigne Cheikh Abdou Latif yàlla dogal Serigne Cheikh Abdou Latif ak Sëriñ Muntaxa yëpp kenn amu ci jot ñu jël kóllëre googu transféré waat ko sunu jëm Sëriñ Cheikh Abdou Latif mi ko Sëriñ Muntaxa dénkaan ma ko ne ma dama bëgg nga sàmmal ma kóllëre googu gi ma waroon a dox te Sëriñ Muntaxa dénk ma ko nga sàmmal ma ko ci Maam Ibra Fall mi
ginnaaw bi yooyu yëpp boole kilifa yooyu yëpp am na ci waaye nag jàppe wuñ ko loolu taxul ñu jàpp ko li tax ñu jàpp ko jikkoom la ju sell akuk taalibeem akuk muritam akuk mbaaxam ndax moom jaxasoo nañ lool ñu waxtaan guddi di waxtaan bëccëg waaye ku bëgg Sëñ Tuubaa la te mën a sonn ci moom lépp lu ñu wooteel Sëñ Tuubaa wala Cheikh Ibrahima Fall kenn du ko ci jiitu boo duggee ci kër gi rek xam ko ndax boo duggee rek dama koy wax ne nangu naa ko la mag ci ay at ci seex si wala kilifa yi waaye ku la ci ëpp jëf ëpp la ci njariñ gën la ci mën a jaayante ci Serigne Touba loolu jafe na lool bari na ku ko mag waaye buñ tegee ni jëfam ci Serigne bi teg nii jëfi Serigne boobu jëfam maa Ibrahima ji mën na ko wat te lépp yéene ak pas-pas moo ko waral doy na rek ci pas-pasam ak mbaax ak taalibeem sunu mag ju baax ji ñu fi dajal muy Cheikh Seydil Mokhtar nga xam ne ñoo bokk lépp waaye yàlla dogal na ci jëmmi maa Ibra Fall mi lañ xamante loolu bu ku mu doy dara dut la doy yàlla dogal na it koor it Touba bariwul lu ma fi fekk ci suba laa xëyee Dakar war faa delluwaat waaye dama ne woon bu doon juróomi minute laa def ci Touba gépp ñeenti ma maa Ibra Fall la koy moom loolu ma jaayanteeg Sëñ Touba la loo xam ne li bis bi xat nga xam ne bu ñu fi génnee duñ jaarat fenn sow lañu jëm waaye fii moom buñ fi duggoon ba ci kër gi rek dëppaat doy na sax ndax mate na ko sunu digg ak moom mate na ko diggam ak Mamor Diarra ak Cheikh Ibra Fall mate na ko diggante kër Mamor Diarra ak kër Cheikh Ibra Fall waaye mate na ko sunu jaxasoo gi rek amoon doy na sax dem na ba samay taalibe ak it ñi nga xam ne ñoo ko topp liggéeyal Sëñ Tuubaa ñëpp jaxasoo di leen muy jàmbaar lool kon yéen ñi ko topp na seen xel gën a dal bu baax te xam ne ku am kilifa gu mel ni am nga kilifa ndax bu meloon neneen du ma jaral jug du jaral jug Sëñ Seydi Mokhtar mi waaye li muy def day dëgg ci moom te ak taalibe da ko ñor te képp kum xam koo xam ne sax taxawaayam am na solo dana fexe ba boole koog yow loolu nag jikko ju rafet moo koy maye te yàlla dénk na ko kon yéen ñi ko topp na ngeen gën a góorgóor gën a defaraat seen laxasaay takkaat ko mu dëgër te xam ne ak Mbaay Faal yombut ba nangu maanaam li gën a jafe rek di si gor ba noppi nangum jaam loolu li gën a jafe la koo mag fuuf mu toog ci suuf mu toog ci kaw nga liggéey sa alal yor sa place mën ngaa def pré banque mën ngaa leb man lu ne mën nga cee dugg bay am sa alal ñëw dajale kooku su néew jox ko jël sa doom tudde ko te doo ca jéem a doon dara loolu mooy ak Baay Faal lu jafe la moo tax ku yàlla defal tawfeex ba nga mos ci dara nga mos dara ci Cheikh Ibrahima Fall yow tawfeex nga am ndax Sëñ Tuubaa moom daa ne kenn ku ne fama la boole foofu laa yóbbu sab añ kon kenn ku teggi fañu la boole boo demee feneen boo diñee wala nga fande yaa ko def sa bopp nag kon képp kuy woyoo Fall war nga xam ne moom mii soldaar la ci kër Cheikh Ibrahima Fall te loolu adduna waneegu ko dañoo toog ni saal bi rek toog di ko wax waaye dina dem ba ci kanam waxuma la yoonu Cheikh Ibrahima Fall waxuma la dara waaye yoonu murid laa bu ñu tudd jàmbaar duñ tudd juróom te limuñu ko loolu day ñëw te ala kulli dana am ndax li tax muy amit pas-pasam la moom pas-pasam xam nga pas-pas yoonu murid boo ci génnee pas-pas lu ci des dara du ci des boo ci génnee pas-pas mu yem ak yoon yëpp de waaw ndax bu dee alxuraan kese am na ñoo xam ne ni ñuy def alxuraan defuñu ko bu dee julli noonu bu dee leneen noonu waaye pas-pas bi Serigne Touba fondé yoon wi ba wax ne xulubu jumlatin lasina aflahu li yatawajjahat wa rabbil musul xol bu ma bëgg ñi nar a taxe ñoo may bëgg xam loolu moom prix mi gën a gàtt la rek léegi nag pas-pas boobu moom mii loolu la toogaale du alal du kër du njaboot du ay xarit du ay soppi lu ko gën a liggéeyal Sëñ Tuubaa li ma leen di wax nag man dama ko xam man du ma ko ñu jox mi ko rek ngay wax moom dañoo jaxasoo ci biir dañuy waxtaane lépp dañuy waxtaane sama kër di waxtaane këram kon xamante nañ bu baax sama kër fii daggoon naa fi saal boo xam ne moo tax ma dagg ko ndax day ñëw ñu toog di waxtaan di guddee
ma ne ko nañ toog fii dagg fii di fi defar attaaya ba une heure ma doxoon gunge ko ba mu agsi mu gunge waan ba ma àgg noonu lañ jaxasoowee léegi nag la jamono xat-xat ba ku ne ci ay yitte rek waaye fu mu nekk fekk naa ko ndaay man it fu ma nekk fekk na ma caaro yi fekk ma géej waaye fu ma mën ne fekk na ma kon maam ñu ngi lay ñaanal yàlla guddal saw fan lii ma leen di wax nag yéen ñi nga topp li ma leen wax laa leen waxaat rek place moom ku ko bëgg ci moom bay ba nga teel a abonné waaw loolu moom maa leen ko wax jamono dina ñëw mu xat lool ku ne bëgg caa jot naan sëñ bi day tëjoog mënuma koo gis ak mënumaa jote ca moom ak tel fekk ba nga ko waree wut nga ko wutul waaw fii mu toll di liggéeyal sëñ Tuubaa ca nga amee ci moom lépp te it nag moom yàlla defal na ko lépp waaw yàlla defal na ko lépp moom toppeetut kenn alal ba dara ku muy topp sëñ Tuubaa tax kon yéen ñi ko topp yéen a war a góorgóorlu gën a laxasaayu gën a ànd ak moom liggéeyal sëñ Tuubaa bi te xam ne kenn du ko topp di ko réccu ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm kàddu yi moom tëddee nañ ci lool waaye sunu yéene ci yow ak sunu jàppale ak sunu cofeel ak ni nga mën a daj ci sunu bis man cee sonn ba kéemaan la bari na sonorisation lépp juróomi at ak ni looyoo ma ko cant gi moo koy indi waaw xam ngeen ci dara loolu doyutu ko ñëw def ci alalam ba pare ñëw yendu si ñëw ma gis ko ci bëccëg gi ngoon gi mu ñëwaat te ku ko xam-xam ne ku ñàkk jot la ku muy defal loolu fonk na la waaw ba pare jël ay taalibeem yabal leen ci ca kër ga ñu ne ca waañ waag ne ca liggéey ba loolu ku mu doyut dara dut la day ñun ñoo la ameel bar waaye deseelu tooñu dara waaw deseelu tooñu dara du yëmatoo ci ñuy cant nga jëlub jàngkat fayal ko oto moo ki jàngkatam ak awkatam ak xiinam yëpp ñu ñëw cantal ma dem ñibbi maanaam am na loo xam ne ku la ko defal deseelu tu la dara koo xam loo xam ne loolu maa ko waroon def ndax may jàngulu waaw moom bisam ñëwagut mu jël sama bis dafee ko noonu kon ñu ngi lay sant bu baax di leen gërëm di ñaan suñu borom nangu lépp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf kon moom ñaan bismillah asnal qadim rëjëfati borom Tuba asnal qadim asnal qadim asnal qadim asnal qadim asnal qadim Far Ndiaga ku ne xam ne ni liggéey bi noppi na démb Baye Fall yi ak Yaay Fall yi fanaan ci waañ bi ànd koog sa jàmbaar yi nga xamante ni ku xam maam xam leen sama jàmbaar gi sëñ Moustapha ak sama jàmbaar gi sëriñ Pape Diouf ñu ngi lay siyaare bu baax borom ñii bi Lambaay ak sëñ Mor Baye Fall Maam Ibra Diagne ak mbooleem jàmbaar yi nga xamante ni ñu ngi ci maam di ko jàppale liggéey bi ku ne xam ne ni Fall tey la ñaareelu kumte nga yëkkati téeméeri ndab te ku ne xam ne ni téeméer am na lu mu jàpp ak nagi xabban yi ak giléem yi nga xamante ni war nga koo déparé fii ci kër gi dem jébbal ko sa baay bu baax ji muy Serigne Cheikh Fall Mbawar ndigal li nga xamante ni Serigne Touba joxoon na ko sama maam Serigne Fall sa turandoo 1916 foofu sa njaareem Fall Ndiaga asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaam wa rahmatullah jottali lam nuyoo ndax yëf yi gaaw sëriñ bi ne mi ngi leen di nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñëpp sëriñ bi ne mi ngi nuyu ñëpp nuyu góor nee di nuyu góor jigéen ñi di nuyu jigéen ñi mag ñi nee na mag ñi ndaw ñi ak ndaw ñi tey sant ñëpp sëriñ bi ne mi ngi sant ñëpp taxawaay bu rafet bi ñu taxaw nee na taxawaay bu rafet bii ngeen taxaw ba lii mën a ne ba lii mën a ne ndax ndigalal 1912 nee na ndigalal 1912 bu doxee ba 2025 bu doxee ba 2025 ña ñu bàyyi mat nañ nee ñanu bàyyi mat nanu te loolu weesuwul sunu maam yi te nee loolee weesuwul sunu maam yi ak sunuy baay ak sunuy baay nga taxoon Cheikh Serigne bi sant ko Cheikh Ibra nee la taxoon Serigne bi sant ko maam Cheikh Ibrahima Fall maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp nee mi ngi leen di ñaanal yéen ñëpp maam Ibrahima Fall ku ci ne nee na ku ci ne yàlla na nga ca am yàlla nga ca am lu toll ne la ci Cheikh Ibra Fall amoon lu toll ne la ca maam Cheikh Ibrahima Fall amoon di leen wax ne Serigne bi nee mi ngi leen di wax ni liggéey bi day door a tàmbali nee liggéey bii day doog a tàmbali rek dañ xam ni kumtee ngi ci sunu kanam nee nañu xam ni kumtee ngi ci sunu kanam te xalaatun nee te xalaatun mbaa nuy ñeme mbaa nuy ñeme li ci sunu kanam li ci sunu kanam di toll nii waxuma ak di ko yées waxuma nag di ko yées ku ne ci nun na waajaat nee na kon ku ne ci ñun na waajaat waajtaay te ñoddiwaat der bi nee na lu ñoddiwaat der yi te jëm ci kumte gi te jëm ci kumte gi ak ajjuma yi gannaaw suba ji ak ajjuma yi gannaaw suba gi jaa ngeen jëf sëriñ bi ne jaa ngeen jëf sant nañ bu baax sëriñ bi ne sant nañ bu baax gërëm nañ ñëpp nee na gërëm nañ ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñaan na ko dal ci ànd ak sëriñ bi Asnal Khadim TV télé bi liggéeyal Serigne
Serigne Touba ca ni mu gën a selle di topp jeexiti Seexida Ahmadul Xadim ak mboolem gaa yu baax yi ko toppoon ngeen mën a abonné ci canal bi bës cloche notification bi di maanaam vidéo yi ak fu ngeen mën a nekk Asnal Xadim TV télé bi liggéeyal Serigne Touba daal moo mat a abonné leen ci Asnal Xadim TV. Asnal Xadim rëjëfati borom Touba Asnal Xadim Asnal Xadim Asnal Xadim Asnal Xadim Asnal Xadim